da ngay nek ak sa doom ñu ndaw muy lek daldi fot wala yow yaay ji sax nga fot wala borom kër gi sax fot rawti na ñu nek bitim rew nga xamni dañuy nek ak seen njabot ñu fot gis nga buñuy maye njëriñ ñepp ci wara jëfëdiko waye rawti dañuy nek bitim rew xam nga lutax lutax des fois nga neew sa kër fot xeyna amna serigne dara bu la jégué wala borom xam xam ñom nak fañu nek dañuy tumraaki xéttu tumraaki go xamni duñu gis serigne dara duñu gis borom xam xam motax képp ko xamni fa tabarakallah da nga nek ak sa njabot fot sa doon di lek fot wala yaam yo ngay lek fot wutal ndox rek kasu ndox wala tanku ciép nga jang ci salale muhammad walale muhammad qa'imun da'imun juroom ñaar yoon salale muhammad walale muhammad kon ku koy wax xamal ni yaa ngi jullu ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam salale muhammad walale muhammad xamal li foko deg sallallahu alaihi muhammad la lakku jinay na salale muhammad walale muhammad qa'imun da'imun juroom ñaar yoon nga tefliko ci danku ciep wala nga tefliko ci ndox jox sa dom mu lek lako faton mu daldi jall ci jam nga daldi am jam ci tay xam xam lay may xam xam yu am jeerign mais serigne li dafa melni dañ ko meen ci simbi ci dedet salale muhammad jam gaynde lañ koy jam xam nga ñooñu dañuy gaynde gaynal waye duñay gaynde ah ñoo bañ nako wax nak tuba ba len xam ay folio lañ jam yeen ñu doon jotté xama xana wo simbu bir artiste la rek jam yeen ñi jotté gaynde ci Allah ba mom lañu indi ci bir simbu ci di len ko jotté ñom ñuy def def seen bir yoy non di gaynde gaynde wa salale muhammad wala le muhammad di kum da kum dana tum sore du dara kep ku fa def ko muy salale muhammad walale muhammad qa'imun da'imun juroom ñaar yoon tefliko ci ndox fa tabarakallah yalla dara dogal ni la la faton dara jall res ak jam ma sha Allah jañe ni jël len faale ni bind len